damay gàttal rek aw meloom moom sëñ Touba moomu ngir nu dolli kook sopp. sëriñ Touba ku sell la woon. ñi koy misaal ak dundam ñëpp dañuy maase wax ne xar kanam bu talli bu rafet la amoon, kaddu gu neex la amoon, jikko yu rafet la amee woon. ak kàddoom daw kawe, dawul wax ju xumb ba ëpp, waaye bu ma saa di wax kenn du bëgg a nopp, kenn du bëgg mu noppi. njoolewut njoolaay bu ñuy wax, waaye gàttutit gàttaay bu ñuy wax, digg bi nit la, waaye yaram wu tuuti la amee woon ndax ak lekkam bari wutoon, te waxtu woo ko mësaa gisee bëñ ya ngay njëkk gis, mais dafa mat dara muuñ waxtu wu ne ak bég. yére yu yaatu la daa sol yoo xam ni loxoy mbubb yi day yaatu te weex boole ci te ñagas yére mi. xet gu neex nag la daa xeeñ fu mu toll. wax nañ ne daawut julli te tuuroowut biteelu misk, dafa bëggoon xet gu neex. nit ki nga xam ne yonente bi alayhi salaatu wasalaam ak xetam dafa neexoon, xetu ñaqam dañoo wax ne moo gën a neex atyabu min riixil misk moom yonente bi alayhi salaatu wasalaam. moo tax Sëñ Tuubaa waxtu ne dara wut ay biteeli misk di ko sotti ko. bu daa dox bu gaaw dara dox, kenn mësta mën a masa ànd ak moom di dox. soo ànd ak moom loo gaaw mu jiitu la. rawatina nag buñ noddee moom day mel ne ku tëlatu dara, yittem jëpp mooy dem ci jàkka ji, te kum àndal moo lay raw. day mel ne kuy daw te du ko ci jublu. gaawaay la daa doon dox bi, gaawaay la daa gaaw lool, waaye nag day ànd ko wegu, mooy du gaawaay koo xam ne day mel ne daw ba ñàkkal ko ak wegu ak dal. déedéet, gaawaay daa gaaw lool dox bi, te teewul daa ànd ko wegu. ab jataay itam, jataayam it jataay bu sell la woon. bu ma saa di toog li ci ëpp day toog jublu penku. loolu da bokkoon ci yim jaayante woon nga xam ne mësta toog jublu fu may penku. dara wax sax ne ab jataayam seytaane du ko fekke. daana wax ni képp ku ñëw sama jataay itam seytaane si ànd ak yow boo jubee jataay bi rek la lay bàyyi, du ñemee agsi ci jataay bi. soo fi jógee nag li nga fi jëlee boo ko sàmmee seytaane soosu dootu la topp, waaye soo ko sàmmul bu ëllëgee seytaane ñëw ci yow. lu mu daa def nag dooleel la ko daa defee. naari gànnaar yi koy misaal dañuy wax ne ida kabbara an quwwa. lu mu daa def da ko daa defee doole. bu ma saa wax allahu akbar ci jàkka ji ñëpp kuy dégg jàkka jëpp. bu ma saa taxaw ci moom daana woote, xam ngeen ci njaareem nit ñi di dem mu leen di dénk, waaye bu ma saa di wax booba ay rajo amagutoon comme nii, waaye lim daa wax ñëpp kuy dégg ca kaw la daa wax. bu ma saa di dénkaane lay def loolu. wax ji ma waxoon ne ay waxam day suufe, loolu mooy buy waxtaan. ay waxam it li cëpp da ko daa baamu ay yoon, waaye dawatu waxi larax. loolu wax ju amul njariñ, léppam lu am njariñ lay doon. waxam li ci ëppoon digle la ak tere. li mi daa wax it lu ci bari da leen di laaj ndax xam ngeen nangam, buñ ne ko xamuñu ko mu doog a leeral wax jooju. ci misaal mel na ne mas nettali boobu ñuy nettali mas naa laaj ndax xàmmee ngeen rafet njort, ndax xam ngeen lan mooy rafet njort ak topp njort. mel na ne ñi ko fekkoon ne ko boñ ci baaxee ñu jël, mooy leen rafet njortu mooy li yàlla lay digle nga di ci jéem sa kem kattan, lim tere nga di ko moytu sa kem kattan, lum diggee na nga yaakaar ci ne loolu mooy rafet njort. topp njort nag mooy li yàlla lay digle doo ci jéem dara, li yàlla lay tere doo ci moytu dara, te lum digge ëllëg nga yaakaar ne yaa ci gën a yey. lu mel noonu la daa waxee ak mag ñi lu bare bari. ay dàllam dalli karbat la daa sol ci waxtu nawet, dalli yeneen dàll la daa sol ci waxtu lu dul nawet. kon waxtu wu ne ak dàll yam da sol. ku mënoon a war fas la, te ay waxam da daa muuñ boole ko maanaam dawut ree xàq tay comme ni ko ñenn ñi defee, lépp ci ak reetaanam muuñ lay doon.
kooku mooy Sëñ Tuubaa buñ ko toppoon dara gudd. dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di ANR TV ngir mënti am suñuy vidéo fu ngeen mënti nekk dangay abonné te bës cloche de notification bi ngir am suñu yeneeni vidéo yu ñëwagul jërë ngeen jëf.